mii nga xam ne mooy jëwriñ ji Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ne xam naa ni nuyoo bi suñu tuddee Serigne Abdou Karim tudd Serigne Abdoul Aziz Bara di nuyu it soxna Muslim moom Serigne Modou Bara suñu ko tuddee dana yóbbaale soxna yépp dañoo àndaale seen daayira ci Serigne bi suñu tuddee Serigne Moustapha Diop moom kër Serigne ñaan nga xam ni mooy xalifa Serigne ñaan Diop dana yóbbaale cheikh yi ñoom Serigne Sidi Amar ñoom Serigne Abdou Aziz Diop te Diobène Wurta ak Serigne Khadim Gueye bu xawlu ak Serigne Mawo Sall mi nga xam ne mooy délégué de quartier Guy Mbind ne jataay bu tedd bu barkeel bii su ngeen gisee ku baax kii di sëñ Moustapha woote ko jubluwu ci dara lu dul bëgg a saafonte rek ak yéen waxtaan it ak yéen lu jëm ci kër gi ak loo xam ne day tax njaboot gi yëpp gën a doon benn ne mosuñu cee jóg sax naam waaye moom en tant que jëwriñu Serigne Bara loolu rek mooy yillaam ndax bi fi suñu jàmbaar je yàlla nañ ko yàlla fayal Cheikh Mouhamadou Cheikh Sidil Bara ba mu fi jógee Cheikh Sidi Mokhtar ne sëñ Moustapha daa woote ba ñëpp ñëw mu ni dama bëgg a waxtaan ak yéen di fi seen waajur bàyyeeg yéen ngeen xam ni yéen njabootu sëñ Bara yéen a ko moom ne loola du woon lu Cheikh Sidil Mokhtar moom te it bañ koy yoonal gannaawam la ñu waxoon kenn boolewu ko ci ca suñu fàttalikoo suñu jàmbaar je Cheikh Abdoul Aziz Bara suñu masaa tabaski ba bés bi delsi day dajale waat njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gépp tabaski waat def ak ñoom ñii berndeel leen saafonte ak ñoom dalal seenu xel nammanti koo wan ak ñoom loolu moo waral bi Serigne Moustapha wootee waxoon ni bis bi fi Serigne bi bàyyi mooy lii lim leen fi bàyyeeloon mooy lii mooy kër gii nu nekk tey fii ci Touba Guy Mbind nga xam ni dafa bañoon ba bind ci buntu kër gi ni kër gii képp ku fi nekkal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yaa ko moom ne bu ngeen gisee nag mu defaraat ko lii mu fi def mooy suñu borom def koo yombal defar gi mu defal leen ko addiya defaraat ko nii dindi seng yi fi nekkoon loolu dong la ci jublu waaye alali kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu waxaatam ni kër gee ca Touba Tawfekh nga xam ne Serigne Moustapha Fati Kane di sëñ Moustapha Tawfekh moo ko defaroon yàlla na leen yàlla bool yokk leer wane leen ak seen waaju Cheikh Mouhamadou Lamine Bara loolee it di kër Serigne Bara Cheikh Sidil Mokhtar defaraaleetel ko noonee fàttaliwaat leen ni seen alal la boo demee ca Ndakaaru fee ca HLM 5 gis ngeen ñaari kër ma nga fa nekk genn kër ga kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara benn ba Cheikh Sidil Mokhtar ak njabootam ñoo ko moom waaye la nga xam ne mooy alali Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Serigne Moustapha toog nañu fii mu leeraloon ko nee nag dafa am fii nu toll lu mu xelam ne loo xam ni bu ci waxtaanee ak yéen ca ngeen nangul ko mu defal leen ko ndax yéen a ko moom moomu ko ndax dëkk bii di Touba njabootu Serigne Touba gi bu góor gi mennum Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo fi ganee àdduna tey bu ñu noon kenn ku ne fa nga ganee àdduna foofa ngay fanaan yi mennum Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ay fanaan Touba kër gii ci jumaa ji nag muy këram te gis ngeen këru doomu Serigne Touba yi wër jumaa ji yëpp ni ñu mel ni ñu ko jëmmale ak ni ñu ko defare nga xam ne àjjuma ju ne njabootu kër googa fa la ñuy yendu saafonte julli jumaa loolee nag gannaaw Cheikh Mouhamadou Lamine Bara kenn mosu koo yóbbaale géew loolee nekk yéenay Serigne Moustapha
comme seen alal la yéen nag looloo waral jataay bi mu woo leen ci bëgg cee waxtaan ak yéen gannaaw bu mu xelam dalee ndax seen jëmm yi ak nu ngeen ko def ak fu ngeen ko teg ak nu ngeen ko taxawoo ba sëñ Moustapha tiitu dara xam na ni lépp lu mu song da ngeen ko ànd ak moom ba mu daan loola sedd na xolam guy moom nag cant goo xam ni xëy na yeggaguñ ca sax waaye dana ko sant ñëpp rawatina nag Serigne Abdoul Karim mii ndax Serigne Abdou Karim taxaw na taxawaay boo xam ni ci wetam bu ñëw Serigne Abdoul Aziz magu Cheikh Sidil Mokhtar de dellu si waatan jamono baa mu gis sëñ Bara munta taxaw taxawaay bopp bii Serigne Abdou Karim ak i rakkam taxaw te kuy rakkam Serigne Abdoul Aziz jur la noonu nga def boo demee ca Serigne Lamine noonu la def ba ca kër Serigne Khadima ba mi mujj ba ci cheikh yeeg taalibe yi looloo dalal xelam moo ko ñomeloo kon loolu mu ci sant jabar sëñ Bara gépp di leen ci gërëm ne ñaareel ba itam Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te ànd ak wér dégg ngeen ñaan gi mu soññee ci weer wii nu génn soññee woon na nu jàng alxuraan waaye dañoo gis xasaayit yi mu def dégg ngeen bisub xasaayit bi mu woote bu soobee yàlla muy àllarba bii di ñëw di le premier Serigne Moustapha ne dañ koy defe fii mu sàkkuwaat ñépp ñëw te lu ci waay mën a barkeelu ca bis booba nga barkeeloo ko su ko defee nu defe ko noonee sunu doom yi sunu sët yi nag ak sunu jarbaat yi sëtaati Serigne Bara yi gis ngeen plan bi ñu def bëgg a defaral Serigne Bara daara ca Mbacke Kajoor bu ñu waxtaanee sëñ Moustapha ba jàpp bis wala ñu war a teg première pierre ba daañ ko yëgal ñëpp jërëjëf daanaka lépp Serigne Cheikh wax na ko ba noppi ndax cant mënta weesu sant ndax seen jataay bii sikkuuma ni Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke bég na ci ak sunu waajur ya rawatina nag Serigne Abdoul Aziz ndax woote metti na waaye wuy see gën a metti seen wuy si gii dañuy ñaan rek ci barke Cheikh Mamadou Lamine Bara defar gu noppee yàqu ba faaw ne ci zahir nag ak baatin man na ko yàlla na ko def sama xol sedd na guy sunu xelit dal na sunu njortit gën naa rafet ndax démb ba tey ñu jublu suba njort rafet na ci suba rafetoon na démb rafet na tey am nañu njort bu baax ni suba lay dàq ndax li ko waral lépp sunu waajur ya baax ya ñoo ko jiwoon ba mu meññe nii ndax kër goo dugg koo fa woo baayam mu wuyu la ba kër yépp daj loolu nag buñ ko dee def ba ñu koy def lii moo taxoon li am tey nag kon dana seral ñoom seen xel seen xol ci li ñu yéene woon sama borom dogal na ko yàlla na ko jàllale nag ba ca siraat ay sët ak sët sunu xol sedd na guyi ndax seen pasteef ak seenub ànd ak seen bëgg sëriñ bi ak sagal na kon yal na leen yàlla sagal woote bi nag li ci ëppoon solo mooy nii rek toog nu jàkkaarloo yendu waxtaan ndax gise yombul jógit yombul waaye toog ñu di la fekk si yombul bis bii nga xam ne nag moom sunu waajur wa moo ko sababoon ñu woote ko loolu lañ ci jublu àggale yéeneem ak bëgg gise gi toog di waxtaan la ca topp xanaa di jéem a delluwaat di dénk suñu bopp
di leen fàttali yéen it ci wàllu kër gi fii nu toog ci kër Serigne Bara bii na ko mag ñi defoon ba mu yegg si fii laa bëgg nu gën a pasteefu gën koo jàppaat gën koo dundal ci sunu biir ndax dëngoo amul xam nañu fi ngeen toll sant nañu loolu yàlla it ndax ànd gi ak bennoo gi sant nañ ci yàlla bu baax waaye nañu dellu takkuwaat ngir jëmmi kër gi lu fi ne noo ko war a def ba ku koy def war nañu cee fekk am nañu xam naa seen pasteur nag xam naa seenu bëgg sëriñ bi it waaye ku war a wax da ngay wax ñaan sunu borom ànd bi yàlla na yàgg sunu borom defar nu tey ak ëllëg saayir ak baatin am nisër war a toppatoo ca Mbàkke Kajoor dëkk cosaan boobee sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax te di leen fas yéenee jàppale ba ci kanam li ci kanam nekk ci seen kanam nekk ci seen gannaaw man de dara du leen laal di leen ñaanal it yàlla sunu borom aar leen te jàmmal leen ba seen yéene ci seen maam yeeg ndax bu ngeen nekkoon ci leneen it duñ leen mën a ñàkk a jaboote ndax yoon bu ngeen aw yoon bii ngeen aw sedd na sunu xel dal na sunu xol rawatina fa nu jëm rafetal na sunu njort kon jërë ngeen jëf